les présidents de la zone CEDEAO. Parce que la liberté, elle est consubstantielle à la monnaie. Tant que nous utilisons ces monnaies-là, nous sommes à la solde de la France. Quel que soit le président, gis nga am na affaire yoo xam Macky Sall da koy def nii billaahi du moom. Wade l'aurait fait, Diouf l'aurait fait, Senghor l'aurait fait. C'est le système qui est comme ça. On est toujours des pays dépendants de la France, économiquement, et c'est ça qui est le plus dangereux. Ce qui a été le plus insultant à mon égard, moi, quand j'ai vu le président Macron arriver au pouvoir, oui, dès la prise du pouvoir, oui, il a convoqué les présidents africains. Oui. Il les a attendus avec un chien à l'entrée. Moi, je me suis dit, mais comment ça c'est possible? Même lui-même n'est pas leur patron. Leur patron est au Quai d'Orsay. Ah c'est-à-dire, bon? Non, Macron, c'est trop pour ces pays africains. Il les prend, il les convoque pour une prise de contact. Ça, il faut dire les choses comme elles sont. Ah mais bon? Ces pays dont je te parle sont gérés par le Quai d'Orsay et Bercy. C'est-à-dire le ministère de l'économie française et le ministère des Affaires étrangères. C'est eux qui gèrent les anciennes colonies. Parce que c'est un impérialisme qui ne dit pas son nom. C'est un système américain, c'est-à-dire l'impérialisme américain. Ils n'ont pas besoin de venir te dire que je vais le coloniser. Voilà. Non, ils te proposent un système de libre-échange. Soit accepté, tu t'es fait avoir. Donc c'est ça qui se passe. Bon, accepter ou le faire avoir représailles. Bien sûr. Il y a de la corruption des hommes politiques, etc. Tout. Même l'organisation Union européenne a été créée par les Américains. C'est des choses factuelles que tout le monde peut vérifier. Et aujourd'hui, quand regarde, le président il a dit, nous allons travailler à l'avènement du nouvel ordre mondial. Donc on va se mettre à travailler dans l'Union africaine. C'est-à-dire le Sénégal qui a des problèmes pour se gérer, qui a des priorités qui sont différentes de celles du Mali, qui sont différentes de celles du Togo. Ils vont tous se mettre ensemble pour dire non, on va dépenser notre argent pour gérer le littoral. Le Mali n'a pas de littoral à gérer. Le Mali va leur dire, moi, j'ai des problèmes pour avoir de l'électricité. D'autres pays n'ont pas ce problème-là. Donc, il faut que les États-nations africaines comprennent que là où on les mène, ça ne les arrange pas. Mais ce qui est dommage et dérangeant dans cette histoire, c'est que Mali, il est une politique. Mais loolu laay ragal njort loolu fii moom am na Sénégal waaye léeg-léeg président di wax ñu bàyyi ko xel nag ñun. Gis nga avec les réseaux sociaux, certaines personnes se sont tirées une balle dans le pied. Donc aujourd'hui man li ma jàng ci internet bi nga jàng ko keneen jàng ko. Ça nous a permis d'ouvrir les yeux. Tu n'as pas vu une certaine jeunesse africaine qui commence à se réclamer kémite. D'autres commencent même à aller jusqu'à l'extrême, c'est-à-dire à insulter même la religion et les chefs religieux. C'est-à-dire tout ça, c'est dans l'objectif d'une recherche identitaire. Aujourd'hui, tous les jeunes Africains ont besoin de s'affirmer, de savoir qui sont-ils. Et c'est aux antipodes de ce qui se passe, parce que de l'autre côté, on veut effacer les traces des identités. On veut effacer. C'est quand l'Africain dit oui, il y a une statue ici où le gars parce que. Thiado dimbali ma rek nga ma koy waxaalal ci wolof. parce que am naa sama baykat yoo xam ne dama leen bëgg a sensibiliser. waaw xam nga am na nit ñoo xam ne tey jii dañoo bëgg a xam ñoom. ñooy ñan te balaa ngaa xam sa bopp xam sa cosaan. te ñun ba léegi sunu cosaan ñun jànguñu ko de. tubaab bi moo ñëw fii expliquer ñun ñan ñooy ñan. ñun ñooy par exemple yow. ñi nga tuddee sa bopp mooy ceddo yi. ñoom ñoo doon jàpp suñu maam yi di leen jaay ñoom ñoo doon naankatu sàngara yi ñoom ñoo doon cakaaykat yi loolu la ñu expliquer. man Diène Mac Faye laa tudd. c'est un nom typiquement africain sénégalais. sàngara tubaab bi moo ko fi indi. mooy sàngara. waaw léegi ñun avant Jean di ñëw ñun nun doon amee sàngara on n'avait pas ça. déedéet. donc amoon nañu ay valeur amoon nañu ay gis-gis ci àddina ak doxalin. séeréer yi seen par exemple je donne l'exemple du Sine. Mansa Wali John Mané. c'est le premier roi du Sine buur Sine. bi mu fi ñëw Gaabu la jóge ci Guinée ànd ak ay jigéenam ak lenn ci ay mbokkam ñëw Sine par sagesse la ko lamanu Sine yi jox nguur gi mu jël ko bi mu ko jëlee dafa dajale. parce que boobu ni ñu ko wanee ne ko maanaam juróom-benni laman yi dañoo dem ku ne nga tibb suuf indi ñu jal ko mu yéeg ci kaw ñu ne ko yow la ñu dénk sunu suuf ak sunu ndox. donc il a créé un corps d'élite qu'on appelle les ceddo. dafa dajale ay jeunes yoo xam dañoo am kattan am doole ne leen yéen laa bëgg ngeen di wattu suuf si. fii lépp lu nar a jóge ci biti ñëw fi xam leen ne balaa jaar ci kaw kenn jaar ci seen kaw. muy valeur de protection. de la nation. Comme tey jii l'armée sénégalaise aurait pu s'appeler une armée de ceddo. parce que valeur yooyu yëpp dafay incarné wu ci nit ki. mais on nous a mal vendu ceddo. mais on nous a mal vendu ça. li ñuy wax ci ceddo moom mooy
man on m'attaque des fois nit ne ma waaye mënoo nekk ceddo nekk murid, c'est-à-dire si je suis ceddo c'est ça que j'ai dans le sang mais c'est des valeurs man naanuma tuxuma jaayuma yamba, je fais aucun trafic mais je sais que je suis ceddo et j'ai des traditions aujourd'hui et puis les autres qui viennent aussi des oustas ñëw nañu waaw yéen seen tuur yi ngeen gëm ak seen maam yi da ngeen di bokkaale yàlla. Je n'ai pas vu dans la culture sénégalaise un seul peuple ou une seule ethnie qui a créé un dieu avant l'avènement de l'islam. Il faut qu'on vérifie ces choses-là. Sénégal amul woon benn yàlla bu ñu doon jaamu bu dul Allahu subhanahu wa taala xam nga lu ñu daan am lu ñu daan dimbalikoo ay cosaan yoo xam ne ay tegtal la. ci reen ak sunguf ak yoo xam ne da lay dikkee ci gént ak yoo xam ne da nga koy gis xamuñu woon lan la biñ demee ba lislaam ñëw loolu la tuddee jinne mooy pangool yi nga xam ne moom la ñuy dimbali ko mais jàppewuñu woon benn yàlla bi lislaam ñëwee nag indi fi yàlla ci la ñu gëm ne subhaanahu wa taala mii mooy roog seen mi ñuy wax ñun séeréer yi ak wolof yi naa yàlla keneen ak keneen am nu mu ko tuddee mais on n'est pas un peuple de polythéiste en fait on n'a pas ça dans les gènes. amuñu woon ay yàlla yu ñu yet tegal ko suñu. gisuma ko Kajoor gisuma ko Bawol gisuma ko Siin gisuma ko Saalum on n'a pas à s'insulter ñun. amul yàlla yi ci biir Kaaba ga lañ nekkoon y en avait plus de 300 Kaaba gi la yonent bi ubbi daaneel yàlla yi. fii bi l'islam ñëwee. te Ibrahima ko jiite. Ibrahima sax xam nga moom dafa tabax Kaaba gi. donc il les a sortis du polythéisme mais diggante bi Ibrahima demee ak bi Mohammed di ñëwaat les gens se sont convertis au mazdéisme et au zarathostrisme c'est des religions qui sont venues de l'Iran donc fi mu ne nii boo xoolee Iran ak Arabie Saoudite li tax mënuñoo juboo mooy y a cette petite haine là mais des fois on les dit on les considère comme des mages dañuy wax ne parce que ñoom ci wàllu aqida mooy li ñuy wax xam yàlla dañ ci sori trop te arab yi dañoo ragal philosophie ak yenn xam-xam yi lan moo tax ñun bu ñu ñuy jàngal l'école du ñu jàngal ñun ñooy ñan lan lañ ñuy jàngal école lu waroo la ñaare ak suñu ñun ñi ñu doon ndax loolu yaakaar nga ni jamono dina dox ba Sénégal ñu jàngal sénégalais moom mooy kan balaa ñu koy jàngal la Napoléon Bonaparte wax le Aristote wax le Descartes wax est-ce que yaakaar nga ni loolu ci éducation wu ndaw ñi mën na am parce que je pense que y a un changement y a un réveil des consciences gis nga même France dal na leen fi mu ne nii parce que am na ñoo xam dañ toog ba yàgg ñu ne mais la France n'a pas commencé à exister en 1789 aujourd'hui quand on parle de l'histoire de la France gars yi dañ naan la 1789 la Révolution française non la France est née en 496 avec le baptême de Clovis donc de 496 à 1789 il y a eu plus de 1300 ans où la France était aristocratique mais ceux qui ont fait tomber l'aristocratie dañ ne vive la République à bas la calotte mooy République na jóg kaw na diine màbb tey jii boo xoolee Macron bu defee discours ba pare day wax vive la République vive la France donc la République et la France c'est pas la même chose la République c'est celle qui dirige la France derrière les loges c'est sur les tables des loges que la République dirige la France donc quand les projets l'importance ou la quintessence de la laïcité la laïcité parce que lépp lu amoon à connotation ak église bi dañ ko extirper ci République bien sûr on a sorti le clergé de la bonne marche de l'aristocratie et de l'éducation et de tous les symboles religieux qui ont été ôtés dans les lieux publics tous autant qu'ils sont étape par étape et il y a eu aussi des enquêtes dans l'armée les gens qui étaient les plus religieux dans l'armée on les a rétrogradés on a pris les gens qui étaient vraiment athées affaire bi nekk une religion c'est-à-dire quand une chose est laïque c'est qu'elle est départie de tout caractère religieux mooy diine c'est-à-dire il y a eu un débat philosophique mooy l'existence de Dieu yàlla am na wala amul ñu dem ba ci biir ñu ne yàlla am na amul c'est un débat bu amul issue ndax yàlla waajib la farata la kenn mënul wax ci xam-xam ba dàq nekkul yàlla philosophie dofuñu quoi ñu bàyyi ko fi ne léegi comme mi ngi fi ok il est têtu on peut pas le sortir de tout ça on va faire en sorte que les gens vivent sans Allah sans Dieu ils ont organisé des états laïques c'est-à-dire dans la bonne marche du ñu sóoraale yàlla l'homme s'est émancipé de Dieu maanaam génne yàlla ci doxalinam jigéen émancipé wu ci góor mooy jigéen ñi dañoo xëy rek ne góor ñi léegi xam nga lan la vous nous avez parce que en France jigéen dañ ko jàppee woon comme mineur du voter
du def dara moo xale yi ñoo yemoon. jigéen ñi xëy ne lii day deñ donc depuis Olympe de Gouges ba Simone de Beauvoir ça a été leur combat. Jusqu'à maintenant je reçois le message de Chérif Mamine Aïdara mu ngi naan ma. Pape nuyul ma Ceddo Mourid c'est-à-dire mu ngi def émission bu am solo macha allah. nee na Ceddo du nit. Chérif Mamine ñu ngi lay nuyu bu baax gis nga Alaaji Taal Ngol daa xëcc ci 16e ñëw toog yéen ñaar a bokk même combat Ceddo. ma dellu si waat ci réorientation wu sama question bi. on est un peu parti. mais ma dellu si waat la. naka la ñuy def ba tëgg doomu Sénégal ba boo ko ne jàkk. ci njàngam mu xam moom mooy kan. ndax loolu mën naa ne est-ce que am nañu histoire vraiment bu ñu mën a inculper ndawu Sénégal yi ba ñu xam ñoom. Cheikh Anta nee na Égypte lañ jóge pourquoi taxawuñu ba léegi lijjanti ndax am loolu lu wér la Cheikh Anta c'est un scientifique lu mu def c'est factuel. xam naa ni boo demee internet boo laajee origine séeréer mu ne la Égypte. boo laajee origine olof mu ne la parce que y a des mots égyptiens yoo xam boo ko retourné ça te donne des mots séeréer ay Makpela si tu retournes ça te donne Ambela Mak une grande vallée. Et en réalité c'est ça c'est des grandes vallées. xam nga li ma la wax. parce que ce peuple là dañoo jóge ci kaw wàcc. l'Égypte lépp fa la xewee. fa la Moussa jóge ànd ak Israël. ànd ak le peuple juif dem en Palestine fa la ñoom Aristote ak ñoom Platon yëpp jàngee dem yóbbu une civilisation hellénique ñun nit ñu ñuul ñi ñu wàcc ce qui se réclame kimit mais bon d'une certaine manière c'est des mots pour dire nous sommes noirs ñu wàcc ñun bi ñu wàccee bi gars yi commencé di tasaare l'islam ils ne se sont pas intéressés à l'Afrique noire parce qu'on n'a pas de sous. Arabes yi aussi quelque part ils sont venus en Égypte hop ils sont montés en Andalousie. parce que foofu y a la belle vie. ñu dem fa ba far amatuñ fa sax ndam dañ faa yàqoo. donc pendant la période où les Almoravides faisaient leur petit trafic d'esclaves machin ñuy jàpp ay nit ñu ñuul di jaay carthaginois yeeg yooyu ils n'étaient pas motivés par l'islam c'est-à-dire du ñu def conquête bu ñu jàppee ñooñu jaayi leen. Ils n'étaient pas motivés par l'islam. Ceux qui étaient motivés par l'islam bi ñu ñëwee ba wàcc au niveau du Tekrour. Ils ont islamisé ce pays tranquillement xam nga li ma la wax parce que c'était pas du tout compliqué. Donc à partir de cet islam là de l'agriculture ak de l'élevage ak de nos valeurs parce que kii am na ay baat yu muy wax yoo xam ne booy déglu ci émission da nga koy gis ay bëggee du mat ngor mat. loolu bu ko politiciens yi bindoon seen buntu bureau yi kenn dootu sàcc bëggee du mat. ngor mat moom Alaaji Taal Ngor waaw wax na dëgg te nee na Maawo Ngoone ko wax ak ñeneen ñoo xam ne tey ay xaakim lañu ci biir réew mi kon sénégalais pour mu xam boppam il faut mu xam fi mu jóge xamee ko ni mu ko war a xamee pas tubaab bi wax ko wala arabe bi wax ko pas ñu am complexe ci tubaab bi pas ñu complexe ci arabe bi fii boo fi ñëwee sax làkk ay arabe ak yooyu dañu naan ak a jeex takk ci diine fekk mën na am sax tanewuma donc il faut qu'on enseigne ça en wolof et que les gens comprennent que xam sa bopp xam sa làkk farata la ba pare xamee sa noon nu mu ko neexeewul ndax ñoom ñi nga xam ne dafa am yu ñuy nëbb ñun ñoo leen tane est-ce que Sénégal bu fi xale masaana juddu nekk jigéen dañ koy gas suul déedéet arabe yi loolu lañ doon def est-ce que tubaab yi ñoom quand ils considéraient les femmes comme des mineurs ils nous enseignent ça aujourd'hui à l'école non c'est pour ça qu'il y a eu un combat énorme des féministes mais c'est pas par rapport aux réalités africaines on a des valeurs mon cher ami fii am nañu ak baax lool fii bu fi ponkal juddoo dem ba toj àddina bi sax turu ndeyam ak turam ñooy ànd Lat Dior Ngoné Latyr Diop tu connais son père déedéet waaw kay ma ngoog saa xewar soxna Mbay ndeyam Lat Dior a ko ëpp buzz ndey Ngoné Latyr a ko ëpp buzz Maam Mor Anta Sali da ngay wax nga wax Cheikh Ibrahima Fall. Seynabou Ndiaye Seynabou Ndiaye. boo laajtee baayam ñu bëri. màggalu Porokhane. waaw soxna Diarra Seydi Hadj Malick nga wax. maa Fawade Wele voilà et cetera. ainsi de suite. donc on a toujours honoré nos grands hommes. en liant leur nom et leur nom de mère. ce qui veut dire que ñun am nañ histoire bu ñu jàng. ñun fi ñu teg jigéen duñ fa teg sax sunu bopp. parce que jigéen moo mën a véhiculer baaxu société. te ca Waalo am na fa loo xam ne jigéen def na ko fa ba mu ba le fils caché de Faidherbe Diké ci la loolu yàqu te loolu